waa Sénégal cey bi couple cey bi couple waa Sénégal cey bi couple cey bi couple doom bu juttu nesul ceka loolu fu mu am góor gu ma ndoffene benn doom ca ndayam bul la kay wax leen ma locataire bi ku mu doon bisu la kay moo yéen jarbaat bi ku mu doon Modou Mbaye kay ki la jël ñëpp ku mu doon Modou Mbaye kay gay na jaay bi ku mu doon te noir bi ci kër gi wax leen ma ko kokoy xaadi xoolal li yéen ñëpp te jaaxaloon ñëpp moo ma jaaxaloon daaw ren ñëw moo xam na lépp laaj leen ma lu mu doon gaana Kumba. Fan. Kumba dëkk bi metti na. torop. dëkk bi dëgg na da ngay daw ba dee. wallaahi da ngay daw ba sonn. wallaahi. man daal dëkk bi dama xamul lan la rek. actuellement nii koor gi ñëwee sax. waaw. boole ak tàngoor wi nar a am. métti na de. da ngay daw ba sonn. dangay daw ba sonn lii kay. teg si lépp yokk lépp. actuellement ñi ñàkk ñi rek ñooy gën a sonn. ndax ñu am ñi dimbalati ñu ñàkk ñi. léegi dërëm ak dërëm rek. léegi kon ñu ñàkk ñi lan la ñuy def. waaw sant yàlla rek. sant yàlla rek yàlla moom mooy. bari alal yoo xam ne xoolu nit ñi xoolu ñu kenn. jaam borom moom mooy teg jaam bu ne. wallaahi. metti na. yaay pap ana moom fu muy jëmati waa dikkaleeti ni kii nii la waa léegi nii la ñuy dundee ak moom. waa nii de mu doon sunu doom war na jëriñ. day yeewu ba heure bu ko neex naan yaay papa dem léegi heure ndogu mu ñëwaat kii nii nu nar a dëkkee moom ne kii moo nuy jëriñ. tey yow yaay kilifa am kay yow yaay papa war nañ kaa woo ñu yedd ko ñu waxale mu dem xëy bu dem taabal sax bu demee si maçon bi ñu jël ko maneebul sax lu mu am mu ñëw yus ko bu dem juróom fukk sax baax na wante ni xanaa ñu mun lekk borom kër gu ñu ñàkk dara li yàlla nar a def sa jébi ala kulli aal balaa ngaa def am déglu ma laa la déglu ma waaw baax na déglu ma bàyyi bu nu waxee nga koy jëlal paat kii mag bu toll na moom ñu koy yedd kii war nu ko yedd kii moom xanaa bu rusu lool sax bu rusu su mën a yow si nu tool mu dem liggéey yedd kay wisiwul si màgg gone yedd kay ñëpp la xam na gone sax la ñuy jàpp di dóor waa magam jëmm xam ne kenn du ko dóor danga koy woore di koy yedd xelam di ñëw ñu ne ko nii la ak nii la ndax waajur bu nekk war naa yer doomam si diine ak ci lislaam wax ko ne ko nii la ñuy dund mu liwale ñu ko xam naa ne jàppale ñu ci baax na xam naa la may def dégg baax na xam naa ne ba may ju say mbir moom de nii lay def moom xaw ma ndax wóor na ko ma wóor ndax moom bu wooree day changé kanam gi moo ma jaaxaloon daaw ren ñëw moo xam na lépp laaj leen ma lu mu doon gaana salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def. ñaa ngi fi. yéen a ngi ci jàmm. waaye yi ci jàmm. sant yàlla alhamdulilah. maaleykum salaam. naa def. alhamdulilah yaa si jàmm. maa ngi si jàmm. alhamdulilah alhamdulilah. loolu. néeg da laa bëgg. néeg. waaw. néeg amul fi. akay am na fi. yaa fi gis ni fii. néeg am na fi néeg am na fi. néeg amu fi. wallaay néeg am na fi ban néeg nga fi gis yow. kii néeg bi lan néeg bi xool néeg bi lan la néeg bi gis nga néeg bi. néeg bi. bii di néeg bu nga ne néeg bi. ban néeg bi. néegu bu la kon buñ fan lay fanaan yow. fii lay fanaan si saal bi si saal bi lay fanaan. Ndoo fan mu ne si saal bi pour gan la. kay yow kay ma la kay yu comprendre noonu kay taxaw ne ma kay yow yaa ngi mel doo xalaat yow koor gi ñëwoon yaa ngi dégg léegi dépasse fu ñu koy jëlee doo xalaat loolu. xanaa nga dem ñefe ji na sama room yi. ñëfe pour lan. nga dem ñefe ji kii bu fayee ñu pour dogoo si. waaw lan moo sa xalaat. loolu baaxul. waaw loolu baax na kay. waaw yow nekk lan fi waaye tamit. ndànk rek néeg am na fi. am na fi am na fi. waaw am na fi. laay dégg am na. man de aw ma benn problème aw ma doom. aw ma jëkkër. waaw loolu dee te su ma xëyee rek damay dem. waaw gis nga lu yomb na. waaw loolu yomb na. amoo doom amoo jëkkër amoo dara. waaw
léegi nga daa ñëw di wut si lu yàgg nii. waaw. waaw soxna si da ngaa waroon sol lu yiw la danoo nekk ci koor yow tamit. waaw yow dara ndaw dëgg la de waaw loolu dëgg la moom. waaw dara nga ndaw dëgg de. koor la rek nga dëgg de. léegi nag man affaire fay geeg yooyu man sama yónni sama nijaay mi moo dem mooy. moom moo ko géré. yow moom garaaw yow moom garaaw garaaw. waaw léegi kon bu ngoonee su may ñëw. mën naa indaale bagage yi. iree jar ko lépp am na fi man laa yaa ngi nii lan la loolu la teeleel am na lépp lépp am na fi. lépp am na yow daal ñëw rek dugg. ah yéen ñi baax ngeen de. wallaay noonu la àdduna mu solo. ah kontaan naa kon léegi mu ngoonee dinaa ñëw. jërëjëf waay ñu ñëw baax. loo ko gël wala. baax na jërëjëf waay. wallaay wallaay ay wax wallaay. lan la wallaay di lan la. bayu kii léegi yow ko nekk amul fay léegi ñaata la war a joxe pour koor gi. yow xam naa ne bi mu ko wax fay prix na mu daw nag da nga naan ka amul fay bu ñëwee ñu fay ko. li tax amul fay. yow bàyyi loolu rek mais mu naa ko cher. ah naa ko cher yow demal naa ko cher demal. waaw waaw. danga rek koor gi neex. maa ngi jaaw rek lii la. kaay gis nga tey. néeg bi dama kaa loué. néeg ban. sa néeg. sama néeg nga loué. waaw léegi bu ko defee mën nga fanaan si salle bi comme que yaatu na te tàngoor noonu ne xam nga mooy loolu. papa ka ma faral saal man. yow papa la ma doon loué sa néeg yow. sama néeg laay loué yow nit nga. nga sama néeg nga loué. papa man sama kër baay laa nekk. booy loué da ngay loué sa néeg yow. et après. waaw moom laa sama kër baay. wutal kër gaa sama kër baay. man maa lay faral. yaay war sa yaay. yaay war sa yaay. yaay ñëwal fii. lan la ba jàmmati lan la. xam nga du jàng waay. ay man tiit naa man yaay ji dafa rëy de. yaay dégg nga sama papa lu ma. waaw ne daal loué sama néeg. waaw da ngaa luye kay. voilà. lan la woon yow tamit bun lan la ah lii dañ ciy suturoo lii bu koor gi jeexee rek ñu jéem ko weeru koor bee tax ñu am lu ñu ciy suturoo am lu ñu ndogoo. ko yom xëyoo gontoo seen papa waxi nopp. kon tamit lii ñi xam ne dañ ñu ci fay yaa ñi ci mën a ndogoo di suturoo ah. yaay gis sama ñàkk xëy tegu ma ko yàlla moo ma ko teg. waaw loolu dëgg yaa ma naa faral ci saal. lu si ne xale bu ñëwee nag gis ma. weer yàggut lu si ne. weer yàggut muñal ana muñ doo def sooratu muñ ah. xam nga leen naa la ko xamal papa. waaw. dafoo jëlee jàpp la ngay def. man sa baay. amul papa amul dara xaw ma kan nga mun tuddee néeg. waaw waaye bu ñëwee fii la may fekk. ah. baax na. na si teggi sa bët nag loolu laa lay waxal ñàkk jom ba de wuroo liggéey naan ay sama kër baay ak sama kër maam. yow de bu ñàkkee jom yow tam ñàkk nga jom ndax war ngaa liggéeyoo mu war yow. liggéeyuma créé naa emploi de. yow lii ñoo ko mën kii nga xam ne dafa tàng kon xamul ku nuru gi tàng diine. ah nga jël néegam lii waxoon naa la ko sa commencement ba nga lànk bañ li nga doon sama kilifa rek moo tax ma nangu. dégg nga na fanaan si saal bi saal bi yaatu na te leneen laa lay wax. Kumba. Ndoffene. Kumba déglu mu baax. Ndoffene maa ngi lay déglu bu baax. sama jarbaat bu nekk dëkkam. ah. nee na ren fii lay kooree. ah. kër gi yokkuwul. yokk la kay. lii du ñu bu ñëwee du ñu jàppale. waaw bu léegi après boobu sa jarbaat boobu ñëwee. fexe rek bu wutoo ko bu dem mosoo sax mu li ah bu dem marché ambulance sax mu li que ñu gën a mën a doon li bon ban danañu jox asi tuut. bu ko defee sax bu ko defee sax mu am ko ko wéetali si saal bi. waaw. ah yow tamit nag ah dellu si nekk. dama soob rek dellu ba dinaa ko rek la. di créer rek yow dafa nar a nekkee yow jaaxal nga ma. demal nag waaw moom nag daa war a gaaw ñëw tamit nag jëli bagage rek ah. moo ma jaaxaloon daaw ren ñëw moo xam naa lépp laaj leen ma lu mu doon daana Kooru ma ndoffene